yi ngeen xam ñàkk wér ak ñàkk jot mu di lu am solo waxtaane jamono ji jamono ju ñu waxtaane ji ci gën a mat a waxtaane ndax jamono la joo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ñëw gannaaw nit mosuñoo dañ dinu ko wattandikuloo dinu jox ay tegtal ak i màndarga ba nu agsi ci mu di adduna bi nu nekk di dox dox gu gaaw di soppiku bu gaaw ba nga xam ne ku xamoon loo xam ne juróom benn fukki at la war a toll ci gannaaw rekk boo ko xoolee xool fi mu toll ak ni mu mele dana la jaaxal te fi mu toll mboolem koo xam ne kii am nga xam-xam la nga am gis am ngam tiit ci sa bopp ak ci jullit ñi ak ci nit ñi ci kaw suuf ñépp ndax doomu aadama dafa wàcc yoon wi mu waroon a jaar ndax yoon wi dafa boole ñaar mu di xam-xam ak jikko ju rafet mu di maanaam aw melo yi nga xam ne moom la lislaam sant nit ñi ñu melowoo ko ñaar ñooñu ñoo ànd ñëwandoo ci àdduna mu di keroog bi suñu boroom tabaraka wa taala wàccee aadama ci kaw suuf te xamal ko li ñuy war a jëfe ci kaw suuf lépp li mu denc ci suuf te nit tax li nga xam ne lu yoot nit la lu koy gaañ lu koy gëriñ lépp mu def ko ci biir suuf si xamal ko aadama malaayika yu umpale ko ba tax ñu waxoon wax jot dafa mel ne di ngat su boroom leeralal leen ne leen aadama ak i sëtam ñooy boroom suuf booba yi mu nëbboon ci suuf ak yi fi war a xew yi fi juddoo ak li fi dikk lépp doomu aadama tax malaaka taxul leneen taxul lu dul doomu aadama bis boobu la xam-xam ak melo ànd ñëw aadama bokk jàngalee ndoo ñaar yépp ñu tegal ko chaise am mu toog di jàngal malaayika yi nekk xalifatullahi fil ardi ndax ki war a nekk xalifatullahi fil ardi day matale lépp ni nga xam ne doomu aadama suñu borom dafa fab lépp lu mu bindoon mu fab ca def ci biir doomu aadama nga xam ne lépp lu yàlla bind am na lu ko taxawee ci biir doomu aadama tax mu mën a nekk ku taare yàlla ci kaw suuf mu di kon ñaar ñoo xam ne mënuñoo tàggoo mu di xam-xam ak melo wu rafet bi nga xam ne moom la xam-xam def bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkee gën koo biral ci biñ ko ne iqra bismi rabbika iqra jàngal ci lan ngay jànge bismi rabbika ci sa turu borom doomu aadama bu jàngee ba xam